kon loolu lañ leen njotee léegi nag bi Seydina Muhammad jëfandikoo li Seydina Aboubacar def yàlla wàccee aaya ànd ak Omar dal ci seen kaw maa kaana li nabiyin yàlla bëri surtout ci yonantu bi waxut maa kaana li nabiyin xellut ci yonantu bi mais def na li nabiyin yonantu yëpp dugg parce que nit ki boo amee ci moom kersa nga am foo ko teg boo koy yedd da nga koy matale wax dëgg daal lii daal su ma sañoon daal lii daal kenn waru koo def pourtant da nga ko bëgg wax lii waroo ko woon a def rek waroo ko woon def nga ne waaye lii daal kenn waru koo def rek ngir yedd gu tegu ci moom waaye moo tax mu ne maa kaana lin nabiyyin au lieu que mu ne maa kaana lin nabiyyi an yakuna lahu asra hatta yusxina fil ard waaye bëgg yonentu bee tax yemut ci waxul ne ko turiidu mais mu ne ko turiiduuna arada dunya delloo ko ca saxaaba yi baxi fi yonentu bi wallaahi kenn du Seydina Muhammad mu ne ko turiiduuna waaye waxatul sax yonentu bi ba ngay wax ak saxaaba ya léegi nag bi aaya ja wàccee Seydina Aboubacar di jooy yonentu yàlla Muhammad bi di jooy sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Omar ñëw fekk leen ñuy jooy mu ne ko wax leen ma li ngeen di jooy su ma ko mënee jooy su ma ko mënut jooy jooylu ndax ku fekk say soppee jooy kay wax dëgg yàlla war ba mënul jooy tamit jooy jooylu mu ne ko waaw li xew daal mooy bu taxutoon nag jiitoog yërmandeeg yàlla daal tëkku nañu ci mbugal lu toll ni garab gii ngay gis booba ñu ngi tiim garab gi presque waaye nag lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa ja moo ñu may sens lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa li ko tax a wax mooy yàlla dafa ne képp ku fekkee badar effacé na sa tur ci safara te ñun fekkee nañ badar moo tax yàlla loolu moo ñu sowe waaw wa maa yudrika la'alla allaaha ittala ala ahli badar fa qaala i'malu ma shi'tum inna allaaha qad ghafara lakum ku fekkee badar yàlla jéggal na la moo tax tamit fekkee nañ badar ñaareel bi tamit li tax mbugal mi wàcc ci suñ kaw man Aboubacar ak yeneen saxaaba yi yàlla ne duñu mbugal feeg yonentu baa ngi fi wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fiihi lii de moo ñu sowe lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa de li ko noon ñun ñëpp tey ñu wàcc ci mbir mi moom lay wax si nii moo tax sama borom tofal ca ne maa kaana yellu li nabiyyin ñeel benn yonentu Adama dugg Muusa dugg Ibrahima dugg te yonentu bi rek la ca namu an yakuna bay nekk lahoo di ko ñeexal asra ñun jàpp jar-jar asra bi maanaa usaara hatta yusqina ba tamut xaabaabal ak ray fil ardi ca xéeféer ya nekk ca suuf bana yonantu bi mu ne turidu na yéen da ngeen a namm yéen saxaaba yi aradal xayaati maanaam aradal dunya marchandise am àdduna te wallaahu yàlla yuridu dafa namm axirata payor ak àllaaxira wallaahu yàlla asiisun ku not la ci nguuram hakiimun ku xereña la lawlaa kitaabun bu taxutoo nag dogal mi ne laay gu baxee ko ca yàlla sabaqa boobu jiitu na la massakum li ko noon dana jot leen fii maa axartum li ngeen jàpp ci màng mi dana leen ca jot leen cay jot azaabun mbugal aziimun moo xam ne mu màgg la léegi nag fa kulloo lekk leen mimmaa ganimtum li nga xam ne màng ngeen ko xalaalan mbir mu muy aji dagan tayyiban di aji teey wattaqu na ngeen ragal laaha yàlla ci wuuteeg ndigalam inna laaha naka yàlla gafoorun jéggalaa kon la rahimun ku bëri yërmande la léegi nag kon lawlaa kitaabun minallaahi sabaqa moo leen may sens fekk na nag maanaam boo gisee tamit mu jël damir ja jox ko saxaaba yi yëpp a xemmee moon màng ma ñoom ñëpp màng mi moo leen gënaloon lu dul màng mi ba mooy ñaar Seydina Omar rek la ko bakkan yi gënaloon màng ma ak Saad ibn Muaaz ñu dul ñaar ñii màng ma moo leen gënaloon bakkan yi moo tax mu ne turiduuna arada dunya aradu tuddee nañ ko arad ndax arit ci la baxee ko kon gis nga marchandise mi yàlla jox ñu bagage yi ak alal ji dafa gaar si rek loo gis muy gaar si day dem lu la loo mën a am ci àll rek lu gaar si la bis dana jot rek nga ñàkk ko yàlla nag li ko tax a jug mooy payoor ak àllaaxira mais du payoor ak àdduna léegi mu tofal ke ne lekk leen màng mi mu nekk lu leen dagan lekk màng ci xeetu Seydina Muhammad rek la dagan waaye xeet ya ñu jiitu woon ku ci xeexi woon màng Suleymaan ak yonentu yàlla Muusa ak ñu mel ni ñoom da nga koy teg ci bayaal safara ñëw lakk ko wala ngelaw aw niir ñëw yëkkati ko waaye xeexi jëlee alal ca yéeféer ya lekk ko ñun rek ñoo ko jagoo moo tax mu ne fa kuluu mimmaa ganimtum indi na xalaalan tayiban xalaal ak tayib duñ benn tayib mooy lu dagan a lekk ku ne xam na ne xar bëy nag yu mel noonu dagan naa lekk xalaal nag mooy boo ko moomee moo tax olof ak alal foofu dañ fa mooy alal mooy sa alal waaye boo ne xar dagan rek fekk xari jàmbur yi di ko lekk tamit dem ci kaso gi kooku mooy xalaal na fekk nga moom ko kon gannaaw bi nekkee tayib ba pare na nekk tamit maanaam mu nekk xalaal mooy fekk nga moom ko waaye bu nekkee tayiban te nekkul xalaalan tamit de
dagan na ci lekk waaye daganut ci lekk ci yow parce que da nga koo moomut. bi ci tegu ba tey muy yaa ayyuhan nabiyyu qul liman fii aydikum mi ngi wàcc ci Abbas ak ñu mel ni ñoom mooy prisonnier yañ jàppoon ca Badar. Abbas bi ko yonent bi caajee li mu war a joxe lépp mi ngi tolloog téeméeri uqiya ak juróom-ñett fukk mooy ñett ñam war a joxeel ak ñaar fukk ya ko yonent bi tiire te mu waroon a joxe dépense ba ak téeméer yi mu war a joxeel boppam. léegi nag mu ne waaw man danaa yalwaani de yonent bi wax ko li ma la wax sànq ne ko ana alal ja nga suuloon. yàlla nag tofal ca Abbas ne ko waxuma la su fekkee ne yow yaag sa gaa yi sax kemeem ngeen lislaam gëm ko yàlla dana leen remplacer alal ju gaaw ju ëpp ji yonent bi jël ci yéen du ca yam mu jéggal leen seeni bàkkaar bu ngeen deexee mu dugal leen aljana kon kay loolu moo dàq moo tax Abbas tuub bi Abbas tuubee nag la ko yonent bi dëxaloon ca alal ja moom gis na ko mu ne nag ñaari dëxal la ma yàlla waxoon de mooy maanaam dana ma jox alal ju ëpp jiñ jëlee ci man bu paree dana ma jéggal man de gis naa alal ja moom am naa lu ko ëpp njéggal gi nag laay xaar nu mu gisee alal ja mu ne ñaar fukki uqiya la yonent bi nangu waxoon ci man ñaar fukki yooye yàlla remplacé na ma ko ñaar fukki jaam ñi may commerce bi jaam bu ci nekk maanaam bopp alal ji ma ko jox mu koy commercer muy bit si bi mu yore téeméer mi ngi nekk ñaar fukki junney uqiya waaye koo xam ne yow dañoo jëloon ci ñaar fukk nga am ñaar fukki jaam bu ci nekk bit si ba la mu yore di ko commerce nekk ñaar fukki junney uqiya loolu kenn xamul ni mu toll. mu ne nag waxaguma nag alal ji ma yonent bi jox keroog Baxrayni yonent bi keroog bi mu bàyyee koo Baxrayni ñu indil ko alal ji jóor ko ba nit toogee fii nit toog fële ñoom ñaar duñ séenante ngir wurus bu bëri yonent bi julli suba fi mu toog la ko séddale ba muy ñibbi yóbbu benn dërëm dugul këram fi mu toog la joxe lépp moo gën a tabe ñëpp. keroog la wax Abbas ne ko alal jaa ngi nii fekk dafa ñëw ne ko waaw man nga dese ci bàyyi nag sa bàyyi yëpp génn nañu àdduna man rek a fi des léegi sédd ma ci alal ji yonent bi ne ko loo àttan rek yóbbul sa kër ci wurus mu wuti darab lal ko ba mu yaatu mu jël wurus ba di ca sotti ba mu fees mu yëkkati attanu ko yëkkati attanu ko te bëggut ko faa bàyyi mu ne ko kaay jàppale ma sama doom mu ne ko déedéet kenn du la jàppale loo attan laa wax mu woo ñaari doomam ya muy Fadlu ak Xusum ne kaay leen jàppale ma yóbbu sama kër yonent bi ne ko man duma la jàppale sa benn doom du la jàppale waaye loo attan yóbbu mu wàññiwaat yanuwaat ba attan ne lii taxal ma yokkaat ci tuuti mu yokkaat ci attanut ko wàññiwaat di def noonu ba mujj nag mu yenu loo xam ne bi mu koy yóbbu sax mi ngi watatu yonent bi xool ko di ree ne billaahi nit a xiir ci alal mu jël loolu dugal ko biir këram mu ne kon la ma yonent bi dëxaloon ne danañ ma jox lu gën liñ jàppee ci man teg naa ci sama bët waaye nag ba ca des nag mooy wa yaxfir lakum ja moom lay xaar mooy yàlla jégal ma dem aljana moom lay wax si nii moo tax mu ne yaa ayyuhan nabiyyu yow yonentoob yàlla bi qul waxal liman fii aydikum ñi nekk ci seeni loxo minal asraaki ñun jàpp jar-jar muy Abbaas ak Aqiil ak Haaris ak Abu Aasi in ya'lami bu nammee allahu yàlla fii qulubikum seen xol yi xayran ngëm yuutikum dana jox leen xayran lu gën mimma uqisika loo xam ne jàppeef na ko minkum ci yéen wa yaxfir dana jéggal lakum ñaan leen wallaahu yàlla xafoorun jéggalaa kon la rahimun ku bëri yërmandi la jox na leen ko keroog lañ jàpp Abu Aasi mi première gorob Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la may taawam bi muy Zeynabu ndeysaan mu laaj leen ñaar fukki uqiya ñii ñeen fukki uqiya moom amut lum jotee boppam soxnaam jabar ju baax day dimbale jëkkëram Zeynabu mii di doomi Seyduna Muhammad ma nga Màkka mënta gàddaay si ndax jëkkëram du jullit te njëlbeenu lislaam ku dul jullit denc kuy jullit daga noon na su ko defee nag moom mu yónnee caqam ba caq bi mu doonee woon ci yaayam Sayyidatuna Xadija moom la yónnee yonent bi ne ko nañ ko jotee sama borom kër gi di Abu Aasi keroog ba yonent bi gisee caq ba rek xelam daj ka doon takk caq ba di soxnaam mu jooy yu métti am yërmande après woo nag saxaaba yi ndax day diisoo ak ñoom du jël diisoo boppam ne leen waaw dama leen di ñaan Abu Aasi mi di sama goro laaj nañ ko njot amul lum jotee ba soxnaam bi sama doom yëkkati caqam di ko jox dama leen a ñaan nañ ko jéggal ñu ne ko d'accord nañ mu ne waaye nag danaa sartaak moom mu indil ma sama doom ji mu ñëw gàddaay si
Abu Asi ne ko d'accord naa man kay comme bàyyi nga ma laaj moom benn dërëm su may dem sa doom ji ñëw weer lañ ci teg rek yonent bi yónni Sayd ibnu Xaarisata suñ mbokkam nit ku ñuul mu ànd ak Rabia Saad ibnu Rabia ñi dem jëli ji ko bañ demee ba yéeféer yi Màkka yi yëg ne ma ngay génn ñi dug dabi ko ku ñu tuddee Hëttaar ibnul Aswad moo ñëw xoqatal gëlëm gi yëngatu daane Zeynabu mi doomi Seydina Muhammad fekk dafa ëmb mu avorté moo tax moom bokkoon na ki ñu yonent bi wax keroog Fathu Màkka ne bu ngeen leen fekkee ca Kaaba ga ci ridooy Kaaba ga ñu langaamu sax ray leen leen fa lañ ko fekk mu langaamu ñu ray ko léegi nag ci la Abu Sufyaan ne lii ngeen def du ko sottal kaay ñi waxtaan dama leen di ñaan ñun gàcce gi njëree Badar doy na doomi yonent bi bu fi ñëwee dëgg bëccëg muy génn ñu koy yëg loolu dafa ñuy gën a rey kaay nga dëppaat toog ci dëkk bi ay fan noppalu boo toogee ba guddi rek nga yolleeku dem kenn du la dab ci la mujj dëppaat ñu teg ca ñetti fan mu dem guddi ñu yóbbu ko indil ko Seydina Muhammad ci Madinatul Munawwara mu fekk si loolu xalaatu Abi Sufyaan moo ko joxe ndax loolu tamit dafa métti ni mu ko waxee noonu bu ñu defutoon noonu ñoom ñëpp dañuy far dee rek ci gàcce léegi nag loolu kon loolu doon wax ci loolu léegi nag Abu Asi mu gën a nekk kii nekk maanaam ñi libéré ko mu nekk gor waaye moom sax mu jigi tuubaat na bi mu tuubee fekk yeddaay Sayyidatuna Zaynab bu jeexagut su ko defee ñu delloowaat seen diggante dañ ne takkaatuñ ko takku gu bees ñii delloowaat nañ ko mais dañ koo takkaat mais lu ci mën a am daal delloo gi am na wax la maa aussi rek kay werante woo mooy dañ koo takkaat wala takkaatuñ ko ndax fu mel ni ñaar ñoo xam ne dañoo nekkoon ay ñokkuñ jullit bu soxna si tuubooy rek sëy beekee yàqu na bu yàlla dogal na jëkkër ji gaaw tuub njëkk yedda ji kii di jeex rek muy laabloom gi avant muy jeex rek su boobaa dañ koy delloowaat sëy ba loolu la Maalik wax ci Muwatta moom lay wax si nii yàlla ne wa in yuridoo buñ nammee ñoom Banu Quraysata xiyaanataka sak xor faqat wala waa Màkka yi ñoo ko moom wa in yuridoo buñ nammee ñoom xéeféeri Màkka yi xiyaanataka sak xor faqat xaanoo xoroon nañ laaxa yàlla min qablu ci njëkk waaye bañ ko xoree fa am kana jàppandal na minhum ca ñoom ca Badar nga duma leen wallaahu yàlla alimun xamaa kon la xakimun ku xereña la ne lësin daal gaa yi xam ne amanoo gëm nañ yàlla wa haajaroo ñi gàddaay wa jaahadoo ñi jihaad bi amwaalihim seeni alal wa anfusihim ak seen bakkan fii sabilillahi ngir yëkkati diine yàlla ji ñoo ñi gën a kawe ci saxaaba yi muy muhaajiruna yi awwaluuna yi wala si na ña nga xam ne tamit aawow ñoo tàpp wa nasaroo ñu dimbale mooy waa lansaar wa ulaayka yooye gaa yi baxdum lenn ki ñoom awliyaawu baxdin xariti lenn lañ ñoom dañoo war a nekk benn wala si na ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ wala mu yuhaajiroo te fekk gàddaayuñ maa lakkum de di ñaxal leen min walaayatim seen ak méngoo min sëyin ci dara bu ngeen jëlee ca màng ma bu leen ko sédd bu kenn deexee donte baayam la du ko donn xataa yuhaajiroo ba ta ñu gàddaayee waaye nag wa in sansurukum su fekkee dañoo sàkku ci yéen ak ndimbal ci xéeféer yi fi diina ci diina ji fa alaykum war na leen nasru ndimbal illaa ala qawmin du aw nit minkum moo xam ne maanaam baynukum dox na kon seen diggante wa baynahum ak diggante nit ñooña misaaqun kóllëre muy waa Màkka yi su fekkee dañoo sàkku ndimbal nag ci waa Màkka yi ngeen xeex ak ñoom te yéen a ngi nii signé ak ñoom ne fukki at dootu leen xeexati bu leen dimbale waaye su fekkee dañoo sàkku ndimbal ci xéeféer boo xam ne signé hu leen ay apport kon su boobaa dimbale leen wallaahu yàlla basirun xamaa kon la bi maa taxu ne xam yéen a ngi koy def de wala si nañ nga xam ne kafaroo weddi nañ baxdum lenn ki ñoom awliyaawu baxdin xariti lenn lañ waaw man ñoom ñooy ànd ci seen kéefër ga illaa tafaloo bu ngeen deful loolu ma wax leen takkun dana nekk finatun di finna fil ardi ci suuf wa fasaadun ak yàq kabirun gu màgg yàlla dafa bëgg a wan ne saxaaba yi wala jullit ñi ci jamono yonantu bi ñetti xaaj lañ xaaj bi gën a kawe ak xaaj bi digg doomu ak xaaj boo xam ne ñoo nekk ca suuf xaaj bi gën a kawe ci saxaabaay yonantu bi yëpp mooy muhaajiruuna yi ñi gëm yàlla ca bees ba yonantu bi woote gàddaay ñi gàddaay am nañu gàddaay ñaari yoon ñi dem nañ Éthiopie dem Madina ñii dem nañ ñoo xam ne benn yoon lañ gàddaay directement rek dañoo dem Madina ñooña mbooleem xeet wi ñoo ci gën ñooña ci la Seydina Aboubacar bokk ci la Seydina Ousmane bokk ci la Seydina Aboubacar Seydina Omar bokk ci la Seydina Aliou bokk Saadou Saïd gaa yi ponkal yu bëri yu daal ci ñooñ lañ bokk ñu nekkoon Màkka gàddaay yi ñaareel bi mooy ñoo xam ne ñoom gàddaay yi wuñ mais dañ leen a gàddaay si ñu nekk Madina ñëw nekk njaatige yi ña gàddaay si woon ñooñu nga xam ne luñ am séddoo nañ koog ñoom ñoom moom walis na tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimma uutu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa kooku mooy ñaareel bi ñetteel bi nag mooy ñoo xam ne gëm nañ yàlla waaye gàddaay si wuñ dañoo nekkoon Màkka
te pourtant am na ci ñoo xam ne am nañ moyen ngir gàddaay booba nag ci njëlbeenu lislaam képp koo xam ne jullit nga te gàddaay yoo boo amee mbokk wala nga am baay wala nga am doom mu dem gàddaay bu deexee du ngeen doonante yéen ñaar ka la yonent bi booleeg ca Madinatu Munawwara mu nekk sa njaatige kooka bu deexee moo lay doon moom tamit bu deexee nga doon ko ci alalam bu njëkk ba loolu moo amoon moo tax kon ña gënoon a kawe mooy muhaajiruuna yi al awwaluun bu ñaareel bi mooy waa lansaar bu ñetteel bi mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm nekk foofa ca Màkka te taxul ñu gàddaay am na ñoo xam ne fa lañ nekk ci ba fatu Màkka ñu door a kii léegi nag ñoom ñaari xaaj yooyu yëpp ñetti xaaj yëpp wax na leen mu ne nag lu ca mën a am yéen ñi gëm yàlla yëpp juboo leen ngeen nekk benn ànd leen xaritoo leen dee leen yëkkatee ndoor di tega ndoor ndax yéeféer yi weddi yàlla kat nekk nañ benn coalition boo xam ne ñoom ñëpp ànd nañ ñoom ñi gëmul yàlla comme ñoo mën a ànd yéen ñi gëm yàlla war ngeen a mën a ànd moo tax may wax ne li yàq réew mi yëpp li ëpp ci ñu jub dañoo juboowul waaye ñu jubul nag ñoo juboo ñu jubul ñi buñ jubooxee luñ yàq ñu jub ñi mënuñ koo defar waaye ñi jub ci réew mi yëpp buñ juboo woon di yëkkatee ndoor di tega ndoor lu leen neex rek a fi yàlla waaye ñu juba di ñu timit su boobaa te juboo luñ fi mën a yàq rek ñu jub ñi te juboo dañ ko mën a defar loolu nag loolu la leen yàlla bëgg a wax yéen ñu juboo leen bu ngeen juboo rek ñu jubut te juboo luñ fi yàq ngeen defar ma daane ci laaya ji ci mujj moom lay wax si nii moo tax mu ne wallazina ña nga xam ne amanoo gëm nañ yàlla wa haajaroo ñi gàddaay wa jaahadoo ñi jihaad fi sabilillah ci yëkkati diine yàlla ji wallazina ña nga xam ne aawaw tàpp nañ wa nasaroo ñi dimbale ulaayka yooye gaayuhum ñoom al mu'minuuna ñooy way gëm ña xaqan ca dëgg-dëgg lahum aji nekk la ñeexal leen maxfiratun njéggal wa rizqun ak aljana karimun ju tedd la ca namm mooy wa rizqun ak wërsëg karimun ju tedd muy aljana wallazina ña nga xam ne nag amanoo gëm nañ min ba'du ca gannaaw ga wa haajaroo ñi gàddaay wa jaahadoo ñi jihaad maakum ànd ak yéen ba tey ñoo ngi tamit ñu baax lañ waaye ñee njëkk a gàddaay njëkk a gëm ñoo gën a foor fa ulaayka yooye gaay minkum ci yéen lañ bokk baax nañ de waaye wa ulul arhami borom asable yi loolu la ca namm baaduhum lenn ci yéen aw laa ñoo gën a xell ci ndonu bi baax yéen ci lenn fii kitaabillaay loolu moo nekk ci téeréb yàlla bi ci miiraas inna laa naka yàlla alimun xamaa kon la bi kulli seen ci lépp lëf aay ji moo folli la ma njëkkoon a wax bu njëkk ba képp koo xam ne dangaa am mbokk mu gëm yàlla gàddaay yi hut bu deexee doo ko donn du la donn waaye aay ji nag ñëw folli ko ne bu gëmee yàlla donte gàddaay yi hut bu deexee man ngeen a donnante ndax ñi nga xam ne daal ñoo bokk ci xasable mooy bokk ci gaño ñoo gën a yell ci war a donnante moo tax laay gi sax ba mu ñëwee ci yusiikumullaahu loolu rek nga fay fekk kon loolu tax mu ne waaye da wax na ko ulul arham te xam nga borom ruxum bi ña cay doonu du bëri ñi doon ci wàllu meen demee ni doom bu jigéen sant jàmbur la yore doomi mbokk bàyyeekoo ci jigéen loolu ñoo ñëpp kenn du ca doon te la ñuy tuddee ruxum bi waaye doon ñi ca gën a bëri mooy asabaat yi ko defee kon nag ñu xam ne boo leen limee daal xam ne nit ku nekk daal fanweeri yëf mi ngi jonkonu sa alal ji ñaar fukk yu góor ak fukk yu jigéen feek fanweer yi kenn nga ci ñàkk kooku la doon waaye bu dee xamee nag ñu vérifier fanweer yi kenn nekkul ci mën nañoo jël sa alal yóbbu ko baytimaal mooy intérêt jullit ñi xam ne da cay dellu wala ñu séddale ko sa wàllu meen kenn ku ci nekk wàccee waaye ka ko booleeg néew bi su boobaa kon loolu xóot la waaye mu ngi mel ni saar wi jeex na toog waxtu wi jeex lépp luñ ci yàq yàlla nañu ko yàlla jéggal luñ ci xam yàlla nañu yàlla may kattan ñu jëfee ko luñ ci jëfee yàlla na yàlla dogal mu nangu ko yàlla na yàlla wàccee leeru saar wi ak barkeeb saar wi ci suñ kaw ñun ñëpp